إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل اللعين إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sant yàlla di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaan bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak bu wér. mbokk yi tey jii ñoo ngi fas yéene ñëw indil leen liggéey bu am solo liggéey boo xamante ne bi mi ngi bàyyeekoo ci daari tarbiya yi nga xamante ne bi ñooy nekk ci loxol Serigne Mouhamadul Mountakha rawatina nag muy ñii nga xamante ne bi dañoo liggéey Serigne Mouhamadul Mountakha ba am ngërëmam ñu wëlbatikuwaat nag ñu sosub daayira taxawal ko ngir àndandoo ak Serigne bi liggéey bi nga xamante ne moom lay liggéey Serigne Touba. mbokk yi nag seen liggéey boobu ñu ngi ko gën a jëmale ci liggéey Serigne Mouhamadul Mountakha bi nga xam ne mooy nekk ci daare Tanzil muy daare alxuraanul karim ji nga xamante ne bi moom mooy daare Serigne Mouhamadul Mountakha bokk na ci liggéey bi nga xamante ne moom la leen sëñ bi dénk bokk na ci liggéey bi nga xamante ne bi ci la ñuy gën a bay seenu waar ba looloo tax nag ñu àndandoo ko ñoom ñëpp ba ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñoom ñëpp ñu àndandoo takku nekk benn di yëkkatindoo di dóorandoo moo waral seen liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy jébbale ci ay weer yu gàtt ñu àndandoo ko ñoom ñëpp bokk pas-pas bokk liggéey nañ meeloon ca daara ja ba ñuy tarbiya nañ meeloon ca daara ja ba ñuy jàng ak àndandoo ko ak seen jëwriñ yi nga xamante ne bi tamit ñoo leen yoroon ca daara ñoom ñëpp ñu àndandoo nekk benn ngir fas yéene ñëw indi seen liggéey ci Serigne Mouhamadul Mountakha ci teewaayu Serigne Maam Thierno Mbacke mu Serigne Mouhamadul Mountakha mbokk yi nag loolu nekk na lu am solo jëwriñ ji Serigne Diaga mu jiitu àndandoo ak ñoom ba tax na tamit seen pas-pas moo waral sëñ bi yëkkati liggéey bu am solo mu jëm ci wàllu Porokhane ku ne xam na ne ñoom ñoo yor lu jëm ci wàllu organisation teen ba ak barab ba lépp loo xam ne ni ab liggéey la ca Porokhane ñoom ñooñu bokk nañ ñi nga xamante ne bii ñoom la ko sëriñ bi dénk ca ku ne gis na seen liggéey ak seen taxawaay ñu àndandoo ko am pas-pas bi am pasteef bi nañ meloon ca daara ja rek daanaka noonu lañ mel changé wuñ benn yoon kon nag loolu ak sant la bu baax a baax kan nga tarbiyee ba mu gërëm la ñu ne sëriñ Mouhamadul Mountakha loolu wax dëgg yàlla tawfeex la ca loolu am na solo ca loolu moom la ñëpp bëgg ca ñii nag wax dëgg yàlla nekk nañ mbooloo moo xam ne am nañ ko ci kanamu sëriñ Mouhamadul Mountakha àndandoo ko ak seen njaboot yi ak seen i soxna ñoom ñëpp ñu takku nekk benn woo seen i mbokk woo seen i xarit woo seen i am di jàmm ci liggéey sëriñ Mouhamadul Mountakha ci liggéeyal ko daaru Tanzil kon mbokk yi loolu nekk na lu am solo mbokk yi bu ñu demee ba ci biir incha allah danañ àndandoo ak yéen ci kàddu yu am solo yoo xam tukkee ne fi lu jëm ci jëwriñ yi ak lu jëm ci ku ci mel ne sëriñ Maam Thierno Mbacke ibnu sëriñ Mouhamadul Mountakha waxtaan na fa waxtaan bu am solo ci ndigalu Serigne Mouhamadul Mountakha kon dañu àndandoo ak yéen dugg ci liggéey bi dégtal leen kàddu yi dégtal leen li nga xamante ne bii moom lañ leen jëlee fii ci Touba Darou Minam mu tombeek le 28 juin 2017 ci Touba Darou Minam kon nañu àndandoo ak yéen ngeen seetaan ba ci kanam tuuti jërë ngeen def. salaamaaleykum mbooloo mi na kenn ku nekk toog fa mu toogaat li ñu tax a jóg ñu xam ko bu baax ñu jiital yar ak teggin ndax kenn ku nekk boo jëlee saw ñaq di ko jox sëriñ bi bëgg nga xam bu baax fa muy dugg ak fan la koy dugalal kon boo joxee saw ñaq juróom benn weer ñu war a toll ci leeral kenn ku nekk jot na nga dégloo nga bàyyi xel waxtaan wi ba bu ëllëgee nga xam ne lii moo la taxoon a jóg fii nga ci dox fii nga ci toll kon ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen bokk dégloo ñu jox sëriñ Mountakha Lo kàddu gi mu leeral ñu liñ fi jot a dajale ci diirub juróom benn weer yi
bu ñu ci noppee ñu jox sëriñ Lamp Ndiaye mu wax ci turu sëriñ Ndiaga Seck bu ñu ci noppee ñu ànd ñun ñëpp dem siyaara ji Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Ahmadul Bachir bu naagee foofu nag sëriñ Maam Thierno Mbacke moom Cheikh Ahmadul Mountakha muy suñ jëwriñ di suñ lépp doog a soññi mbooloo mi waxtaan ak ñoom foofu ci kanamu sëriñ bi waxtaan ak ñun ñaanal ñu ànd delluwaat ci yitte yow kon ñu ànd déglu Cheikh Mouhamadul Mountakha Lo. jërëjëfe borom Touba eskay borom Touba cey borom Touba amul moroom waqad xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu mbokk yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam waaye di tàmbalee nuyoo bi ci ku tedd gi fi teew muy sëriñ Thierno Mbacke moom sëriñ Mountakha sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu lu bare bari di la ziyaare bu baax a baax di la balu àq di la jégglu it nag ci yëkkati bi nga xam ne moom lañ la yëkkati ñoo ngi koy tuub bu baax a baax di la ziyaare di la ñaanal yàlla gudd fan wànd ak wér di nuyu waa daayira tarbiya wa targhib li kulli man yahtamu bi xidmati Cheikhil Khadim di leen ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu génn di balu àq ñëpp tey baal àq ñëpp it nag di ñaan yàlla mu boole ñu baal di leen jaajëfal it nag ci njàmbaare gi wax dëgg yàlla ñu ngi ciy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne si dugal nañ ci seen loxo bu dee Touba sëñ Xaadim Jaxate ci njiitul section bi bu dee Daaru Minam Saloum sëriñ Mountakha Touré ma ko jiite ca la ñuy teg cant gi ci loxoom bu dee Ndakaaru sëriñ Mountakha Ba bu ma ko jiite la ñuy teg cant gi ci loxoom ak jaajëfal gi bu dee Bignona sëriñ Cheikh Diop ma nga xam ne moo ko jiite la ñuy teg jaajëfal gi ci moom ak cant gi bu dee diaspora bi sëriñ Sidi Cissé mi nga xam ne moo ko jiite la ñuy teg cant gi ci moom ak jaajëfal gi di leen tuubalit nag ci soññee yu metti yi ak wax ji ndax lekk ba suur jël sa téléphone di wax moom dafa yomb lool te ki ngay waxal ak li nga koy laaj xamoo fu mu koy jëlee xamoo nu muy def ba am ko ñoo ngi koy tuub bu baax a baax waaye yéen a ji yëpp rek mooy bëgg a ànd ak yéen liggéeyal Serigne Touba rek bañ rek sas wi booy ndax buñ bayul suñu waar it ci Serigne Mountakha danañ gis ñu bay seen waar ci Serigne Mountakha kon nag njëkk ci pax mi ba pare sa loolu nekk ci bitti mën naa ñàkk kon noo ngi leen di tuubal ci soññee gi ak wax ju bari ji waaye bëgg rek ñu jariñu ci Serigne bi te bañ a jege cindi ba pare mujj a seddu loolu rek la ñuy bañ moo tax kon ñu ñëw ci leeral li nga xam ne moom ngeen ñu dénk tañ ciy nab nabi bis bu ne waaye nag di ci dëppoo tawfiixi sëriñ bi ba saa su nekk suñ dajee ci lu mel ni rek ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu mel ne section bi nga xam ne mooy section Touba ci njiital sëriñ Xaadim Jaxate dajale nañ ci seen àddiyee ci juróom benn weer yi 882 000 Bignona ci njiital sëriñ Cheikh Diop dajale nañ 700 000 Daaru Minam Saloum ci njiital sëriñ Mountakha Touré dajale nañ 130 000 diaspora ci njiital sëriñ Sidi Cissé dajale nañ 750 000 Ndakaaru ci njiital sëriñ Mountakha Babou dajale nañ 358 000 bu fekk say fond de caisse bi nga xam ne moom lañ leen dencaloon ci jébbale bii ñu weesu di 730 000 total bi day nekk 3 350 000 3 350 000 léegi 3 350 000 yi bi ci frais yi génnee dafa des 3 250 700 jébbale bi jëwriñ ji nee na nañu yóbbu 2 50 000 francs war a ziyaare sëriñ bi 50 000 francs li des ci addiye yi li nga xamante ne si mooy des ci fond de caisse bi ci jébbale bi day toll kon ci 1 140 700 francs mooy nekk fond de caisse bi lii mooy li nga xam ne moom ngeen ñu dénkoon ñu ci nab na bi di tuub bu baax a baax ci lépp lu ci am ci ñàkk a leer ñu leeral ko rek lañ bëgg fas yéene doon seeni ndongo di leen liggéey rek fépp fu ngeen ko soxlaa rek ñu jóg nekk ci ak yéen di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ñoo ngi koy ñaanal Serigne Mountakha bu baax a baax di ko ñaan ci barkeb Serigne Thierno mi ñu toog waaye di ñaanal Serigne Thierno it mu yàgg fi lool te wér te di ko ñaan ci barkeb Serigne Mountakha moom Serigne Bachirou di ñaanal it di sàkku ci Serigne Thierno it mu ñaanal taalibe yi ñaanal ñi nga xam ne moom la ñu àndal ndax daayira bi bañ koy yóbbu ci Serigne bi ca bu njëkk Serigne bi daayira tarbiya rek lañ ko tudde woon bi ñu demee ci Serigne bi mu téye tur wi
jox ñu daayira tarbiya wa targhib li kulli man yahtamu bi xidmati Cheikhul Khadim tur woowu nag tax na mu yaatu ba léegi dafa mel ne ñi jaarutoon ci daara ji ñoo ci ëpp ñi ci jaar ci daara ji ñi nga xamante ne si ñeneen sëriñ lañ sukk jébbalu ñoo ci ëpp booy seet ñu sukk jébbalu ci sëriñ Muntaxa ndax nag sëriñ Muntaxa dafa xemme ma àndal liggéeyal sëriñ Touba waaye nag nga ànd ak moom nag ci alxuraan dafa gën a dalati xel nag moo tax bi mu jëlee daayira bi tudde ko daayira tarbiya wa targhib li kulli man yahtam bi xidmati Cheikhul Khadim ñëpp ñu am yitte ci xemmemteef liggéeyal sëriñ Touba dañoo ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi bari ci lool mënuñ leen a lim kon ñoo ngi sàkku nga ñaanal leen Mbàkke ci sa barkeb baay ci sa barkeb maam yàlla guddal fan yi te dëgëral ju te wéral ñu te li sëriñ Touba yor te koy séddale taalibeem yi Mbàkke bu leen neexee kenn duñu ci ëppule ndax jëggaaniwu leen xam-xam jëggaaniwu leen baatin jëggaaniwu leen bokk ci sëriñ Touba kon nag lépp lu nit di ñaanalu taalibeem mi ngi ci yéen ñaanal leen taalibe yi ñu am ay milliards yu bare te am xolub nag man koo liggéeyale sëriñ Touba ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon mbokk yi ñu kon ne rek teewlu sëriñ Ibrahima Ndiaye Lamp mi yor communication mu wax ci kàddu suñuy jëwriñ sëriñ Ndiaga Seck. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sëriñ Maam Thierno Mbacke noo ngi lay nuyu bu baax ci turu sëriñ Ndiaga Seck mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ démb di sunu jëwriñ tey ci daayira bi di la nuyu it ci turu soxna Xadi Siise mi nga xam ne it moo jiite jigéen ñëpp di soxnay dongoy tarbiya yëpp di lay nuyu it ci turu magi taalibe yii fi teew sunu wayjur sëriñ Aliou Ndiaye mii bokk ci daayira bi lu mat fukki at depuis ñu sos ko ba léegi ak Baye Ibra Fall ak mbooleem ñi mag ci jataay bi yëpp ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar bu baax di la jéggulu bu baax ci kàddu yi di ko jéggulu wayjur yi ak mbooleem mbokki taalibe yëpp dafa doon kàddu yoo xam ne li tax sëriñ Ndiaga dénk ma ko matewuma ko waaye moom yàlla dafa def ci moom aal joo xam ne mënta wax ñaari kàddu te tësut jataay bi mu mel ne kon dénk na ma ko kàddu yi nag du kàddu yi lenn waxuñu ci suñ bopp waxuñu ci suñ digganteeg sëriñ bi suñ digganteeg yow rek la ñuy wax ndax wóor nañu ne sunu bunt suñ digganteeg yow bu ubbi ko suñ benn bunt duutu ubbu te loolu nag dox nga ko ci suñ diggante wax nga ko ci suñ diggante matale nga ko ba mat sëkk ba wane na ne jataay bi nga xam ne moom lañu weesu ci ginnaaw muy jataay bi nga séqoon ak sëriñ bi te ñoom ñëpp seeni xol sedd ca fu waay toll di téléphoné ba fii may waxe yow kenn fàttewut jataay ba ngir njariñ loo xam ne jariñ nga ñu ko ca ci suñ digganteeg sëriñ bi jox ko caabi mu ubbil ñu bunt boo xamante ne mënuñu ko woon a ubbil suñ bopp loola sedd na suñu xol ba fii ñuy wax ak yow mënuñu ko fàtte benn yoon te loolu koo xamante ne sab xol am na dara lu cay toq ci wàllu yàlla am na loo yëg ci sa xol koo xamante ne buumi kóllëre yi nga xamante ne ñun la waajur yi doxale diggante ñun ak sëriñ bi ku xam cosaanu loola daw na sa yaram ndax fàttali nga sëriñ bi li ñu booleeg moom fàttali nga nu li ñu booleeg sëriñ bi dëgëral nga sunu pas-pas ci sëriñ bi te loola nag njariñ li mu jur tey danañ la ko wax mësuñoo jox sëriñ bi lu weesu ab million wala téeméeri junne ngeen fukk keroog ba nga ko jébbalee ak kàddu ya nga fa yëkkati tax na ba fi mu toll nii koy ñoo ngi ci 3 millions loolu nag Mbàkke noo ngi la koy sante bu baax noo ngi la koy gërëmee waaye nag sañuñu laa soññi waaye sañ nañ laa ñaan muy taxawaay bii nga am ci sunu ginnaaw na nga xam ne mooy sunu ndëgër laay tey mooy sunu ndëgër laay ëllëg saa yu nu gestoo gis ci yow gis la ci sunu kanam wala ñu gis la ci sunu ginnaaw na nga xam ne amul lenn loo xamante ne dees na ko ñaane te amin rek la ñuy wax ndax xam nañ ne aajo yëpp dana maase faju te loolu nag buntu la boo xam ne ubbil nga ñu ko te bëgguñu mu ubbiwaat ba faaw kon nag na nga ko defee woon bee weesu ba ñëpp jëlee ci njariñ lii mu leer nañu nu ña fi ñëwoon bu njëkk ñoo ëpp ñii fi ñëw te jëf ji tey la ëpp kon xam nga ne pas-pas yi ci xol yi la nekk te loolu yaa ko defoon ci noonu kon nag Mbàkke noo ngi lay doole dénk sunu bopp ñun wutuñu bunt ci kenn ndax yaay suñu bunt ci sëriñ bi kon nag na nga xam ne ñun ku nuy war du wuti ku ko war yow daal yaanu war a war yaanu moom yow la ñuy diglu lépp yoon wuñ tege te yégguñu fa sañ nañ laa jiiñ tuuma
kon nag noo ngi ñaan daal ci baaxub Seexul Xadim li nga bëgg ci noonu nu bëgg ko ci yow yàlla boole ñu defal ñu ko ci barkeb Seexul Xadim. lii nag ay kàddu la yu ñàkk solo xëy na njaga mënu koo mottali ndax yéeneem ak pas-pasam waaye man mu ñàkk solo bi moo ma koy mottali loo it li ci manqué ëpp li mat noo ngi lay sant bu baax Mbàkke di la ñaanal bu baax di la fàttali it lii Sëriñ Muntaxa loo wax ñun mënuñoo wuti fenn ak ñaan mënuñoo am yaakaar fenn ndax foo xam ne say maam fi lañ nekkoon say baay nekk fi nga nekk fi jaay fi sa adduna jépp ñun amuñu lenn genn bëgg amuñu fenn fu ñuy ñaane ji amuñu fenn fu ñuy sàkku lu ñu am yéen la lu ñàkk yéen la ñoo ngi leen di nuyu baax di leen salaam wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ci kàddu yu am solo yoo xam tukkee na ci suñu mbokki jëwriñ yi waaw gis ngeen Serigne Maam Thierno Mbacke yi noonu ibnu Serigne Mouhamadou Mountakha ànd ak dongo yi ngir fas yéene ñëw ci biir kër gi indi liggéey bi nga xamante ne bi moom la mbokki taalibe yi liggéey loolu nekk na lu am solo di sant baax Serigne Maam Thierno Mbacke ci pas-pas bi ak ci Pastef bi ak ci oyof gi ku ko xam la xam ko ci loolu wax dëgg yàlla moo tax mu àndandoo ak ñoom ci liggéey bi ndax ci kanam tuuti incha allah da ngeen dégg waxtaan bu am solo bi nga xamante ne bii waxtaanoo kook mbokk yi wax kook am di jàmm yi ak soppe yi nga xamante ne bii ñëwoon nañ ci bis bi loolu nekk na lu am solo kon dañuy àndandoo ak yéen rek bàyyi leen ngeen déglu ngeen seetaan ba ci kanam tuuti jërë ngeen jëf. bil masaya misla sinin min qabli aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu wóor di leen xamal ne ndigal daa ñëw te ñun kenn ku ne li nga fi wut ci ndigal rek la war a tënku te di ndigal nekk li nga amee ndigal daa ëpp li nga amewu ndigal gannaaw yàlla àtte na Sëriñ Ceerno mi nga xam ne moom lañ defoon suñ ndaw li waññi ko waat nekkaat na kilifa gi kon lañ doon wax ca mbaar ma mel na ne taxaw na lañ doon wax ca mbaar ma suñ borom taxawal nañ ko ndax màndarga bi daa ñëw lim ñëwee mooy sëriñ bi yebal na Sëriñ Ceerno mu war a wax ak ñun kon nag ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel xam ne Sëriñ Muntaxa moo taxaw di wax ak ñun bu doon menn ki gën a xeebu ci kër gi ki gën a tuut ci kër gi ci bëkk néeg yi tax bu ñu sëñ bi joxoon ci kanam man mooy fi Sëriñ Muntaxa kon nag alhamdulilah yàlla na ci yàlla yàggal Sëriñ Muntaxa Basiiru yàggal fi njaboot gi ñëpp ci barke Xaadimu Rasuul kon boog sëriñ bi liggéeyu donga yi di moom la ñuy bëgg a jébbale nii te di la xamal ne nag liggéey bi nag mel na ne bàq daa tooy baykat yëpp yenu nañ seen jiw jëm ci àll ba donga yëpp tim yenu nañ seen addiya jëm ci fii fas yéene ko ji ci ni baykat bi jiyee toolam di fas yéene ci sàkku la baykat bi sàkku ndax bu bàq tooyee kenn ku ne da ngaa fas yéene bay sa tool jël sa jiw yóbbu ci kii ba ji bay bam kii ñun nag ci fuyet googu lañ nekk indi nañ suñu àddiya ngir ji suñu tool ngir fas yéene ko bay fas yéene fee ñoral nag loo xam ne dañ ci mën a indiwaat àddiya ak njël ba lépp lu Sëriñ Tuubaa di jëf lu kenn duñu ci man ci moom la ñuy sàkku nag ci bàq bi ni mu tooyee ci la lépp tooyee te li ci nekkaat nag mooy daa am ñu sori lool te sori nañ réew mi te bañ demee ba léegi ñenn ñi am nañ fukki at ak nangam ñenn ñi am nañ ñaar fukki at ak nangam te ñu ngi liggéey ci fii kat di ji bu baax a baax ni ñuy jiyee waaye nag suñ borom daa def ne am na kayit yuñ bëgg te kayit yooyu amaguñ ko ña ngi koy sàkku nag ñoom ñëpp ak ni baykat bi sàkkoo nawet bii suñ borom barkeel ko fii lépp luñ ci seeni ñu am ko ci ki yor kii commerce ak kii sàmm kii képp daal ni ñu ànde daal ba kenn ku ne dajale sa dërëm loolu nañuy sàkkoon daal suñ borom def lépp ak Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Muntaxa Basiru mi ñu yaakaar mu jafal ñu ba liñ bëgg lépp ñu am ko ci barke Sëriñ Tuubaa kon nag sëñ bi loolu lañ lay dénk kon nag njaboot gi lii la nga xam ne mooy fukki junni yii moom la ñuy siyaare sëñ bi lii nga xam ne mooy suñu jiw di suñu kii mooy 2 millions ak fukki junni moom lañ def àddee ji kon nag loolu lañ bëgg ñu yóbbu ñu ko daara ja ci ñuy jëngutu ci wàllu alxuraan ak ña koy sàkku ñu bokk ci liggéey bi loolu daal moo nekkoon kàddu yi ndax wax dëgg lott nañ ci wax seen kanam te xol nag moom fees na moo tax lu ci bëri mënuñ ko daal waaye daal sant nañ bu baax lépp lu ci dëngu daal man maa ko dëngal waaye njaboot gi ak xale yi moom kenn ku ne li nga war a def nga ko te ti ma bu loolu jàllee ti maa ngi leen di sant te ni ma leen sant tim ci sa kanam laa koy seeree ndax liggéey bi daa yàgg mel na ne yàgg na yàggut tey njaboot ci tim dañoo biñ sëñ bi jëlee lépp boole ñu démb
ba suñuy waajur kii am na ñoo xam ne suñ borom jaaral na ko sama loxo ci yoon ñeneen ñi suñ borom jaaral na man mii ma jaar ci seen loxo ñoom muy suñuy mag ak suñuy bàyyi ñëpp ànd nañ fii ak soppe yeeg ñëpp ànd nañ te boobaak léegi ñu ngi dox ba nga xam ne daal fii nga xam ne yàlla atte na toll nañ fi amul benn rëq-rëq boo xam ne ñoom ñoo ko def waaye man mii bu ci amee rek man maa ko def te ma ngi ci dolli sant yàlla te dama lay seeral ne lii nga taxaw ci suñ kanam def ko sëñ bi yebal ci man de mën naa koo seere ndax lu liggéeyu soxna Jaara Buso ñu liggéey ba liggéey bi àgg njëkk a sekk mu xeebu doo nga yëpp ne duñ dem ci bas suñ bas Poroxaan mu ñaanal ñu duñ dem suñ Muntaxa yow rek boo ñu ñaanalee doy na. Mbàkke sant nañ bu baax.